ñu dem ci boutique la solution mu nekk en face Walfadjri di yëngatu ci wàllum plante yow mi bëgg a faju daal ci wàllum plante képp ca faju raxuñu ci dara. muy garab yi baax yii ñu fiy lim lépp lu la ci dal boo ko déggee rek ñëwal ndoxum siti am na fi. si kàttanug yàlla ndoxum siti mu lay faj ba nga wér 14 régions yi ak 46 départements yi amuñu fenn représentant. Dakar gi lañ nekk à face Walfadjri. lu may loola bitim réew numéro téléphone bu daw ngeen gis ko. am na fa bu ngeen fa wootee si bitim réew da ngeen sa daal di jot ndoxum siti mi da lay faj ba nga wér si kàttanug sunu borom nga tàggoog moom. am nañu hémorroïde. si kàttanu yàlla bu nekk si biir di la sonal wala boog mu nekk si biti di la sonal bu mu si mën di doon biñ lay jox moo koy saafara. asma it si kàttanu sunu borom boo ko jëlee. dana la saafaraal sa asma boobu yi. estomac si kàttanu sunu borom ku tàq-tàq da nga tàq-tàq da nga lekk ba maccaat yéey boppu jën hélas mi xam na boppu jën nan lay def ak it temps booy li mu daan def boppu jën si maccaat boppu jën. parce que yaa dugg ci temps booy. non hélas bu ko xam ne bëggoon na boppu jën maccaat. boppu jën. alaaj loolu yaa ko nettali wala da non mosuma koo nettali. waaw dama koo xam da nga tere ma caat ay bopp jën déet ba loolu ma jaaxal yéen ñaar mosu leen koo wax. yow mosu leen a bokk ak seen kër. laaj ko na leeral ma caat mi. alaaj deew ñu la tere ma caat. te fii la ko Babacar di jël ab bopp jën tegal ko ci vidéo bi. non ma kay kañ laa commencé soupçonné. waaye yow lii mu wax da nga koy def. boobu laa soupçonné. alaaji xam na sàcc de coupable ba xam na feeñ na de waaw ndax sa kër kañ képp fa fay dem di ak yow. déet temps booy laa ko wax te boobu kañ ñëwut. loolu da koo codé mooy codé bi dafa yàq fii. dafa xam information mag mu bëgg bopp jën waroon na ko bëgg taabooy moo tax mu codé ko daal de taabooy déggoo codé bi moo tax ma xam ne kañ la. alaaji jot na nag ngay beru di aj. waaw yet na. léegi kañ dootuma bokk ak léegi ñu commencé maa berke bu toogee toog ñu jox ko boolam bu yeboon a xam ne. waaw moo ko indil boppam. waaw seen na commencé am. waaw parce que dafa am na yu commencé di seen. nee na day yàq xibaar léegi fa mu koy yàqee ngay defaraat. yow gis nga ko ba mu nee bopp koñ ba mu nee temps booy. da la yàq préciser. Assane nag wax dëgg yàlla war woon a trahir nag kii. non boo nee alaaji ku bëgg bopp jën la. waaw. nga xam ne dina naan na nga ne temps booy. waaw damay laaj bopp jën lan moo si nekk hélas. te yaa ngi insisté. lan ma nekk si bopp jën. alors digg dañoo war. wax dëgg. jéggil ay bopp jën. wër na yàlla ma xamul nekk si bopp jën. sëfër la. bopp jën de ku ko sànni kër hélas moom da nga am problème. dégg nga. moo tax muus yi léegi xam nga muus yi amatuñ bopp jën. aywa fu ñu tolloon Assane ba nga dugg ci bopp jën ah fan la jëlee ba dugg ci bopp jën sax. fan ngeen toll. Maccaat si Maccaat. asma wala estomac estomac la jaaree dugg ci bopp jën. ballonnement. daal la ngeen jël. ñu dem ci li nga xam ne mooy karaw guy dagg di ruus. kooku dakk na ak bitigu solution. góor gu néew kàttan. bàcc mu leer nañ. raay mu sedd. guy yu. mi ngi noonu ay numéro boutique la solution 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. yéen ñi nekk bitim réew itamit bépp xabaar boo xam ne wax nañ ko ci boutique bi bu ngeen xoolee ci bas écran bi bu ngeen soxlaa garab gi su ngeen woowee numéro bi leen gën a jege am na lépp loo xam ne publicité nañ ko fii ala yaa ngi ci bopp ci jën ba léegi alaaj na ko seen xabaar bi dëgg la de. non xam naa ne wax. non la fait que kañ ñi ñëw maanaam kañ ñi ban waxtaan la war a waxtaan ak Assane ba àgg ci ni ko saa ko bëgg bopp jën la. non est-ce que kañ ñi bëggul bopp jën bala mu koo jël saa yi jël ko moo tax mu yoole la. mën a nettali rek mën a nettali. waaw waaw wax dëgg. tey xam nga boo nekkee kilifa rek waroo di nettali. non tey li doy waar. mooy seen émission bi ñuy door son yi ku ne la woon bopp jën dina dugg ci émission bi. ba boori di defal titre rek génn titre rek di jël. waaw ku ne ne woon bopp jën dina dugg ci biir émission. non top kay lii dina ko defar. top kay faa mu kii top kay jëlal top il faut nga gérer ma lool de. kay fi ne nii wax dëgg yàlla damaa sonn naa lool. gisagoo dara.
mais nag kanji tamit kanji li mu def baaxut. yàlla xam ne kanji waxuma dara. mais kër saa moom. kanji dong la loolu dama ne la boo xoolee saa xam ne bëgg. boo xoolee saa. xam ne bëgg na xam ne jën moom. mas nga ko nettali fàtte ko. mos nga ko nettali ay bopp jën yooyu léeg-léeg wax. mag nga ko li saa nga naan ko bopp jën. mu ngi naan xamul lu nekk si bopp jën rek am na caf ka war naa ko essayer de am na jigéen ñu bari léegi dañuy sànni bopp jën waaye ku sànni foofu da nga am problème de.